ñu gis dafa mel ni ñu gën a chargé li nga xam ne moo di état plutôt que di indi ay clarification par rapport ak dossier bi ak li ci jot a am réellement. waaw xam nga Babacar dafa amul en fait benn clarification parce que dossier bi dafa vide léegi ñoom xam nañu ni instant bii nii mbirum communication la te boo gisee par exemple que lii nii ay accusation la yu ñuy jël teg ko juste pour jéem a discréditer benn mouvement parce que am nañ lu ñuy jublu boo xoolee dafa am ay symbole yu ñuy laal bërki démb Pape Ndiaye la Pape Ndiaye bu Walfadjri dañu xëy suba ni ko wéy dañ la plainte jàlle ko ci ay émission rajo commencé di ci wax joo xamante ni mais bu demee ba affaire privée diggante man ak yow Babacar ma yoreel la xaalis nga porté ma plainte ay da ñëw fayal ma xaalis bi nga dindi sa plainte ñu ni dañuy bàyyi action publique continuer ban action publique diggante ñaari personne privée yoo xamante ni affaire civile et commerciale la donc je pense que ni vraiment dafa am loo xamante ni actuellement moom la état du Sénégal di jéem à travers ñi nga xamante ni ñoom mooy bras armé mooy justice am bii mu yor te wax nañ ko fi léegi dañuy récompenser ay nit bu ñu defee le sale boulot ba noppi ana ñu tëjoon Karim Wade ñu nekkoon tey jii ci kaw nekkoon di juger wala bokkoon ci parquet bi jamonoy Karim Wade tey jii kenn ki mi ngi ministère de l'intérieur ñi nga xamante ni aussi ñoom ñoo yoroon dossier Khalifa Sall ñoom ñëpp tey jii am nañu ay récompenses xamuñu nag peut-être récompense la peut-être aussi hasard la mais bu nekkee hasard la aussi loo wala ay tombé wala ay gaaf dina doon mbir yoo xamante ni nit ñi mënuñu ko dégg parce que aussi ay mbir yoo xamante ni lu leerul la sénégalais yi xam nañu ni Sénégal gii ñu nekk surtout jamono ji nga pare ci Karim Wade nga ni yow dafa jël alalu askan bi foowee ko plus de 600 milliards ngeen doon wax ngeen mujjee 138 milliards. te nekkul moom kese ci li ñu wax au début. waaw 138 nekkul moom kese effectivement. ñu ni woon presque 8 personnes yoo xamante ni dañu leen joxoon interdiction de sortie du territoire ci même moment bi. président Macky Sall ànd fi ak Ousmane Ngom génn voyager dem def lu ko neex di wane que ni moom moo nekk au-dessus des institutions. Sénégal boobu aussi ñu defar fi passeport diplomatique Karim Wade. alors que ñoom nee nañ Karim Wade daf ñu yoreel 138 milliards. ba Karim Wade di génn Sénégal ñoom nee nañu au nom du peuple sénégalais nañuy rendre justice tëgg ci table bi. ni Karim Wade yoreel na Sénégalais yi 138 milliards ñu defal ko passeport mu génn dëkk bi dem seen yoon ñoom ñooy ñan. léegi ñoom ñooñu bu ñu wëlbatikoo nit ñi nañu gëm justice ban justice nañu gëm ñoom ñooñu ñoo tëjoon Khalifa Sall ci ay dossier boo xamante ne nañu 1,8 milliard la moom mu nangu cautionné 2 milliards ñu ni ko déedéet soxlawuñu say 2 milliards mais da ngay tëdd ci kaso bi xëy suba génn waat ko ci biti donc je pense que ni xam nañu ni Sénégal actuellement fii mu toll lépp mi ngi fi peut-être sauf ay institutions moom yaakaar naa ne amul benn bu fi nekk bu baax. alors est-ce que on peut ñun ñu xaar ci ginnaaw li nga fi jot a développé yëpp mu am issue bu baax tey jii ci li nga xamante ni moom moo dal ci kaw kilifa bu ñu xoolee li nga xamante ni tey Thiat wax na ko parce que li mu génnee teg ko ci table bi moom moo di li maguy bu état bi la parce que dafa gis les faits parce que bu ñu xoolee ci li dal député ñu dal Sima Kouka ak ki nga xamante ni moom moo di kilifa ci wàllum lu matul ñaari bés sax gis nañu mu daal ci génnee résultat yoo xam te ni xam na ni mbir yi kenn laale bu ci ak moromam tey jii ba naga ni si ñu ngi wax ni immunité parlementaire yooyu di député mu ngi yeex ngir ñu lalli ko buñ ko sax comparé ak jamonoy Ousmane Sonko Adji Sarr mbir mi nu mu rapidé est-ce que kon mën nañu xaar tey ci acte bi tey jaar yoon wala liy tukkee ci mbir mi la yoon moom mënul am ci dëkk bi ba acte di jaar yoon mooy li ma la wax léegi parce que xam nga bu nekkoon par exemple dañu am c'est-à-dire boo xoolee rek ci histoire nga xool ci passé bi xool magistrat yi yenn magistrat yi en tout cas ni ñuy liggéeyee man mënuma am rafet njortu ci yoon ci Sénégal surtout que dañu ni dafa am ñoo xamante ni dañ leen jàppee loxo ci poche ñii def li nga xamante ne mooy faux billet mais kenn si mi Bougazelli mi ngi ci mbedd mi di taxawaalu def ay émission dinaan dafa mystique ak dafa am sëriñ alors que benn sëriñ la am mi président Macky Sall moom mooy mystique am mooy nombaam mooy téeram moom moo ko tere dugg ci kaso bi alors ci réew boobu ay nit ñoo xamante ni bërki démb dañuy taxaw di manifester parce que courant bi cher na diwlin cher na diw cher na lépp cher na ñu jël leen manu militaire ni duñ leen dem yóbbu ci yoon waaye léegi ki nga xamante ni dafay laal li gën a sensible maanaam billet yoo xamante ni baaxul day daaneel économie réew kooku mi ngi retrouver sa liberté ba tey xamuñu def na wala deful et
après ñoom ñu ñuy gëmloo que ni yoon mën na am ci réew boobu ci condition yooyu dañuy naan nañu jébbal kilifa yoon nañuy jébbal Simon yoon alors que au même moment ni nga ko waxee nii dossier Ousmane Sonko dañuy def ci saa si procédure d'urgence levée immunité parlementaire mais député xam nga lu ñu leen wax dañu am urgence génn nañu Dakar dem seen yoon Bougazelli avant ñu koy jàpp dañ ko convoqué comme par exemple ñu convoqué ko mardi moom mu bàyyi ba bis bu ko neex mu doogay dem wuyu ji yoon mës nga ko dégg Sénégal bu ñu la convoqué police waxuma la section de recherche police bu ñu la fa convoqué midi 30 boo ñëwul sa kër kenn du fa des donc bu nekkee ne Sénégal dafa am ñoo xamante ni ay privilégié nañ parce que dañu yore benn carte bu ñu tuddee carte Benno Bokk Yaakaar carte de membre mais nañu ko wax en fait mais buñ ñu sonal ak ay affaire de kilifa def na lii wala deful lii réew mi ku fi deful nañu wax mais réew boo xamante ni décret bu ñuy signé par le président de la République décret boobu nee nañ faux décret la kenn déggu ci li nga xamante ni mooy suite bi réew boo xamante ni nit ki dafay jëndee kilo ñebe 4000 francs kilo ñebe 4000 francs ay da ngay dem waaj da ngay dem marché. loolu moom amul marché la. waaye léegi kilo ñebe 4000 francs nga jëlee ko ci coude ba yóbbu ko jox ko ministère ak ñeneen ñoo xamante ni aussi ay yeneen scandale li ñuy wax c'est-à-dire dafa dem ba dañ ko mujj banaliser parce que Sénégal kese ngay dégg réew boo xamante ni am na autant de richesse mais richesse bi. ay nit ñoo koy jël di ko accaparer di ko def lu leen neex te kenn du ci wax. mais est-ce que amuñu aussi problème bu ñu xoolee par rapport ak kilifa posture bi mu am ci Sénégal doxalin bi muy am bu ñu demee ba dégg ko ci loo xamante ni daanaka dafa contradictoire ak li nga xam ne moom lay xeex est-ce que nekkul aussi posture boobu wala coow loolu moo yóbbee fi mbir mi tollu tey. non loolu Babacar gars yi koy wax dañuy jéem a dox suñu moyen rek xam nga lu ñu bëgg. gëmloo ko ñu nit ñi nga xamante ni dañu am engagement citoyen dañuy woote ni ñoom ay modèle nañu mës nga dégg kilifa ni taxaw ni jël leen ma exemple man modèle la. non pas encore. mës ngeen dégg kilifa ni sama vie modèle la jël leen ko ngeen def ko royukaay. mais n'empêche li muy xeex méngoo na ak loolu. non li muy xeex même ji daanaka parfois mu xaw a méngoo ak wax. xam nga li muy xeex mooy lu ñëpp waroon a xeex. mal gouvernance fexe ba démocratie sax ci réew bi ku nekk am sañ-sañu wax li la neex fexe ba ñi nga xamante ni suñuy surga nañu ñu dénk leen suñuy alal. ñu jaarale ko ci yoon ba kenn du ci sàcc kenn du ci luubal. fexe ba aussi réew bi mën a naat. mais le reste moom. activité personnelle am li muy def moom la engagé parce que bis bu si defee loo xamante nag su dul noonu la doo tëdd place am du ma tëdd place am moom moo fay dem tëdd ji. et puis gis nga dañuy naan les faiblesses d'une grande personne grande œuvre am yi muy def da koy effacer amul ci àdduna bi kenn koo xamante ni musul def ay erreur kon da nga bëgg a wax ne li mu def ci lu baax bu ñu ko posé ak li mu def ci lu bon li def ci kaw bi loolu rek war na mën a muur lépp. moo tax ñu naan les grandes œuvres des grandes personnes effacent toutes leurs faiblesses. mais est-ce que aussi ça suffit aux yeux des Sénégalais. waaw non aux yeux de quel Sénégalais am na ñoo xamante ni dañuy xaar moyen écarlate ñu ñëw tëb di daal di naan xool leen waxoon nañ leen ñii duñu ay modèle surtout fii ñu toll. képp ku taxaw ni kilifa def nga. dafa fekk ni yow nga bëggoon ñu jiiñ ko pour nga mën a taxaw acharné wu contre lui mais bu nekkee da nga maanu rek da ngay xaar yoon def liggéey encore que yoon bi li ma la wax ci yépp kenn mënu ci am xel bu dal parce que yoon bi Sénégal ñëpp xam nañ dafa jeng bu magistrat yi demee bay tëju dinaan nañ la ñuy fexe ba am indépendance de la justice loolu du samay kàddu ay magistrat di génn di démissionner naan dañuy démissionner d'une justice qui a démissionné donc loolu du samay kàddu loolu ay feela yoo xamante ne ay sénégalais ñoo ko gisal seen bopp président Macky Sall nee na nii la def ci ay dossiers. yenn ci ay dossiers. waaye léegi moom bu nekkee mën na am loisir wu jël ay dossiers teg ko ci kuddam OFNAC nga xamante ni moom moo ko fi créé ni par exemple ministre bu ñu fal. waroo dépasser 6 mois te defoo li nga xamante ni moom mooy sa kii. lu mu tudd déclaration de patrimoine. déclaration de patrimoine. nag loi la ñu toog presque 1 an defuñu ko. mais ki ko fi def sax tamit gis nga ko moom mujjee Khalifa Sall bokk ñu ko fi njëkk a def te daanaka. waaw mais xam nga sax man sax li may wax en fait moo ci gën a doy wax c'est-à-dire nag loi la. loi bi dafa wax kenn respecté wu ko Macky Sall ni leen dama leen jox ba août ku ko ci deful di nga xam mais ñoom ñëpp dem defi ji ko ba mu des. njoxtu nañu ni rakkam moo ko deful xaw ma gorom moo ko def parce que ba tey am na kenn koo xamante ni ministre la defu ko te yaakaar naa ne ñeneen sañuñu ko def moom kese ko sañu def parce que moom mooy gorom Macky Sall te mujjul fenn. mais alors tey jii est-ce que tamit mënuñu jàpp ci beneen parti ginnaaw bu ñu tuddee complot aussi Babacar am na lu mu ci laal sànq ni kilifa tamit am na taxawaay boo xamante ni waroon na bàyyi xel ginnaawam ci ay actam par rapport ak position ak voilà parce que tam mënuñu tey di xeex li nga xamante ni moom moo di wàllum jubadi fii ci Sénégal ngay def loo xamante ni même si que mënul woon jot ñi tamit ci lu ñu ko filmer mbir mi tey dina yegg fii mënul woon tey un peu
di xoolaat bu baax en tant que activiste actes yi nga xamante ni daf koy poser même bu fekkee c'est privé. surtout état waaw mais xam nga boo ñëwee actes yi bu nekkee dafa def ay actes donc dañu dem dans le jugement. voilà dañ ko condamné ni kilifa def na. waaw à l'heure actuelle defagul. donc tuuma yi voilà comme tuuma nag. waaw Babacar fi nga toog ngay toog. nit di la tuuma. waaw fi nga toog ngay toog ay da nit di la tuuma. bien sûr man aussi keneen ak keneen. donc tuuma moom wax dëgg yàlla surtout ci koo xamante ni dafa fës mënuñ si moom dara bu demee nag ba ñu àtte encore une fois kan mooy àtte yoon bii yoon bii du àtte ba ma gëm ko parce que yoon bii mooy seetaan ñoo seetaan fii 11 personnes yu fi ñàkk seen bakkan kenn yeeyu si yàbbi si yaakaar naa ni valeur kenn du werante sax diggante bakkan ak ay passeport diplomatique 11 personnes ñàkk seen bakkan ci mim réew ba tey waxuñu ñu ci yan condition nañu deewee yéen a ngi fàttali ko Bassirou Faye Fallou Sène Mamadou Diop bu ñuy toog discuter mën nañ fi toog cité ba ginnaaw suba ñaata nit ñoom ñoo fi dee ci ay conditions yoo xamante ni yu doy waar la ba tey mënuñu ñu ko leeral ana yoon bi procureur bi ana mu woon ba 11 personnes di ñàkk seen bakkan ana mu woon ba ñuy naan ñii ak ñii ak ñii dañoo def wala dañ leen tuumaal ci lii donc bu ñuy wax waxu kilifa man bëgguma ñu ñuy divertir di ñuy wax waxu kilifa parce que kilifa moom li mu wax parce que wax ak wax la moom nee na deful kee nee na def nga kii ni def nga nag dafa def li nga xamante ni mooy tooñ parce que dafa filmer nit da nga tooñ nag di xam nga ko xas ba tooñ man mënatumal dégg sa kàddu parce que da nga tooñ jibagul Pa Makhtar bu ñuy wax plainte ba tey jibagul te bu ñu xoolee député yi ci seen wàll foofu plainte jib na fa. waaw mais moom procureur bi moo jugal boppam mooy li ñuy wax en fait c'est-à-dire procureur bi nee na dafa bàyyi ba période bi mu doogay demander benn information judiciaire alors que procureur bi mënoon na autosaisir boppam ci jamono yi nga xamante ni vidéo bi mi ngi commencé di kii ñi ngi koy diffuser kilifa di def vidéo moom aussi di démentir boobu temps bu nekkoon procureur bi dafa autosaisir boppam ni comme lii coow la sur la place publique te mën nañuy woowee avocat du peuple dégg naa ñiy fowee li nga xamante ni ci symbole république la bokk muy passeport diplomatique voilà léegi kon tey damay ñëw taxaw wut li leer ci mbir bi mais defu ko ñu bàyyi ba 1 mois et quelque ñuy gëmloo que nit procureur bi tey jël fa jug pour intérêt askan bi mais sénégalais yi dofuñ boobu ba tey lan moo ko tere jug bu nekkoon intérêt askan bi la ba ñu tegee accusation yi ci le lendemain wala sur le lendemain le surlendemain si lay jug instruire wala demander à ce que ñu def ay instructions pour jéem a wut ay informations mais boobu ba tey defuñu ko bàyyi ba ñuy wax waxu Benno Bokk Yaakaar ay député mii jug di wax man mënu ma gëm ni dafa jug noonu pour leeral mbir yi mais dafa jug pour taal beneen contre-feu rek. et puis tout à l'heure ñu ngi gis benn vidéo boo xamante ni mi ngi commencé di circuler tamit ci réseaux sociaux yi également ginnaaw kilifa kon kii di Thierno def na beneen vidéo boo xamante ni dafa filmer aussi Simon à son insu. alors lan mën a jàppee actes yi nga xamante ni Thierno def na ko koo xamante